ñu ngi jéggalu bu baax si mari kàddu yi nga xam ne ñu ngi koy yëkkati ndax fi mu ne nii dama gëlëm li ma gëlëmoon mooy ni nga ko waxee léegi sa kër moom Seydil Hadj Malick kër la boo xam ni këru xaqiiqa la këru yoon la yoon bi nga xam ni mooy dox ci kër Seydil Hadj Malick mooy mag jiitu rakk topp ci loolu nag daf ñu doy sëkk wane ni yoon bu baax la mooy rakk topp mag kon si Malick sa kàddu yi amul dara loo xam ni mën nañ ko ci jubbanti walla mën nañ la ci gàgganti kàddu yi lenn rekk moo ñu ci war muy dégg gu ànd ak topp ak dégg gu ànd ak jëfe ndax nit looy wootoo lu ne danga koy nduru ñun ñëpp sama Seydil Hadj Malick ñu gëm te kër gi benn kàddoo fi am benn jëmm fi am amul ñaari kàddu ak ñetti kàddu moo tax ba nga waxee si Malick ñun ñëpp dañuy bokk doyloo sa kàddu doyloo ko ci biir doyloo ko ci biti li nga ñu wax ni nañu jox sama rakk sama lépp dafa di sa baax rekk si ñun yàlla dogal nañu suñu diggante cofee la ci nekk ndax ki ñu yàlla séddee muy Seydil Hadj Malick léppam leer la këlu leer ña ko seq cofeel rek mooy xaj seen diggante suñu diggante yi ne nit ñi xam ni amul dara lu lëndëm luy ñuul ci suñu diggante di kër Seydil Hadj Malick ñépp nag li nga def rafet na yal na yàlla guddal sa fan si Malick ñun suñu kilifa nga suñu mag nga suñu soppe nga suñu sëriñ te ba keroog yowbal qiyaamati ñi ngi ñaan suñu borom yàlla bu ñu juum wala di ñàkk xorma di ko jëmale ci yéen ndax ñun ñëpp di sëriñ Babacar Sy Abdoul Aziz di sëriñ Maodo Sy Dabakh ñëpp benn kilifa la ñu am muy al Cheikh Seydi Aboubacar Mouhamadou Mansour te li mu def doy na sëkk misaal jumaa ji yàgg na 1904 lañ ñu defar jumaa Seydil Hadj Malick bi bañ ko defaree samam Seydil Hadj Malick jóge fi nes tuut Serigne Babacar Sy toog samam Cheikh Hadj Mansour ay fan mu dem samam Cheikh Hadj Abdoul Aziz def fi 40 ans mu tàmbaliwaat ko yàlla antuwul mu ne maa ngi koy tàmbali loxo ya mu yeggee rek baax na bi mu fi jógee Serigne Mansour borom daal di toog Serigne Mansour ñëw tàmbali defaraat karo yeeg yépp antu yàlla dogal mu sottee ci loxom Serigne Cheikh Ahmed Tijani Sy mu toog mu def ci la mu ci mën antawul ci loxom Serigne Abdoul Aziz Sy Al Amine toog mu jéem yàlla dogal mu am ci loxom jumaa ji ci loxo kenn la àggee muy sa baay di Cheikh Seydi Aboubacar Mouhamadou Mansour mu sagal képp ku bokk ci njabootu Seydi Hadj Malick moo tax du ñu am lu ko ëpp fii ba yawmal xiyaam jëf ji ci kenn la mottali ko muy sa baay sa wayjur boobu nag dimbali suñu ay baay bis bu nekk nga dégg sëriñ suñu baay Cheikh Hadj Malick Sy Abdoul Aziz ne sëriñ Babacar moo ma jàngal moo ma yar ñoo nekkoon ci daara ji lu rafet lu nekk mu wax ko ci moom suñu wayjur sëriñ Babacar Sy Abdoul Aziz kazalik kon kër goo xam ni ñépp nga jël yilif leen li muy dégg lépp kenn mësul dégg Pape Serigne Bay tontu te lu nekk ñu ngi koy yekk bi Serigne Cheikh Ahmed Tidiane Sy wuy jee boromam Serigne Abdoul Aziz Al Amine moo toog fii ci tànt ëttu kër Serigne Babacar Sy ne ko Serigne Bay mu ne ko jërëjëf mu ne ko lu rafet lu bëri tey yàlla mi ngi ko awale ci sa loxo
kon ñun ñëpp mbégte képp kuy njabootu Seydi Hadji Malick muy suñu jumaa ji tey yàlla dogal barki démb ci 14 septembre bi ci jour anniversaire u Cheikh Hadji Abdou Aziz ndax Pape Serigne Mbaye moo ne woon sama bàyyi wax ko sama Pape Serigne Maodo ne bu leen ma féewaleeg Serigne Mbaye lu Serigne Mbaye wax rek ànd naa ci kon sama Seydi Hadji Malick tey mi ngi puukarewoo sa papa Seydi Aboubacar Mouhamadou Mansour sa maam Seydi Ahmed mi ngi puukarewoo sa papa Serigne Babacar Mouhamadou Mansour turandoowam sëriñam léppam di Cheikh Seydi Aboubacar Sy mi ngi puukarewoo sa baay Serigne Babacar Mouhamadou Mansour baayam Cheikh Mouhamadou Mansour mi ngi koy puukarewoo suñu maam Cheybat Alhamd mi ngi koy puukarewoo Serigne Mouhamadou Habib mi ngi koy puukarewoo képp ku askanoo ci Seydi Hadji Malick yaa ngi puukarewoo Serigne Babacar Sy Mansour képp ku askanoo ci Laayeen murid ñépp a ngi bég ci jumaa ji barki démb la Maxtaar jël caabi ji ne ko jàbb jox ko ni ko sëñ bi caabi jàngoo kon loolu sax la pour képp kuy njaboot Seydi Hadji Malick ma ab làmmiñu njabootu Alaaji Malick yépp sant la ci sa présence ndax sa teewaay bi wuutalewuñ kook teewaay suñu bàyyi sëñ Babacar Sy Mansour te leer nañu ni suñ ko jotale ci sa nopp yi te di si Malick mu yegg yal na yàlla guddal sa fan yal na yàlla guddal fan ñu fi toog ñëpp dañu bëggoon naa ngi nuyu sama soppe bu baax bi tey si maa ngi jéggalu di Alxaaji Sam yal na yàlla guddal sa fan yal na yàlla sàmm la waaye tàccu leen ma sàmm waay ndax nit luñ la def rek da nga ko war a mérité tàccu yi ma tàcculoo nit ñi Sam dafa mérité tàccu yooyu ngir taxawaayam ak yitteem ak bëggam ci kër Seydi Hadji Malick yal na yàlla fay ko yal na yàlla taxawu ko yàlla sàmm ko yàlla aar ko ba mission bi nga xam ne mi ngi koy liggéeyal Seydi Hadji Malick ci lépp yàlla na ko yàlla fay Sam ñëpp bég ci yow barki démb Maxtaar Cissé ci ay kàddu mi ngi naan Serigne Babacar Mouhamadou Mansour maa ngi gërëm Sam boobu du première fois wala deuxième fois nga toog ci télé bi def ay laaj mu jëm ci jumaa ji kon Sam tey doon tere la benn karo la sax ëllëg di nga taxaw ci kanam Seydi Hadji Malick ne la Sam Mboup nga ne ko labbeek mu ne la jërëjëf waaw ndax li nga ko defal ci jumaa ji yaa nga ko muurloo yaag sa naataango tàggkatu yonent yi nga fi nekkal yépp suñu frère suñu soppe le prince héritier Seydi Hadji Malick Mbaye Pape Malick Thiam moom itam kazalika ni ko Sam defee noonu la ko defee ak képp kuy tagg yonent bi Alhaji Abdoul Aziz Ndiaye moom tamit macha allah suñu lépp ñu ngi koy nuyu ba Maxtaan Ndiaye ñëpp rek sant nag Alhaji Pape Makumba An ziar ko Pape An jërëjëf suñu frère suñu soppe suñu xarit si Malick maa ngi jégalu kàddu yi dañu doon barkeelu rek maa ngi nuyu suñu maam Cheikh Hadji Malick Hadji Malick Ndaw jërëjëf li nga def rëy na rafet na yal na yàlla fay la bâche bi plus de 15 millions la ci Hadji Malick fay xam nga xool leen bâche bu baax xam nga ni Sam wax léegi bi muy taw kenn yëgu ko man gëj naa dem ci bâche boo xam ni sama ñaq fu ma toll damay ñaq te xam nga bal ma kon Seydi Hadji Malick yal na yàlla fay la yal na bul ruube jotaay bi yow tam Hadji Malick yal na yàlla fay la bàyyi ko mu toog jërëjëf maa ngi lay ziar ñu ngi lay bégge Tiwaawan bi jërëjëf Hadji Malick jërëjëf Ndaw yal na yàlla fay la ci taxawaay bi te yaa ngi ko amee ni nga ko amalee ci kër Seydi Hadji Malick na nga ko amee ci diine ji alquraanil karim gi kokki saa su ne yaa ngi def ay liggéey yaag sa mbokk yi nga ko seqal yépp Ndaw sa doom Cheikh El Hadji Mouhamadou Mansour Ndaw di suñu frère
di suñu soppe Mansour di ku baax di koo xam ni itam ku yàlla baax la nekk suñu frère nekk suñu lépp ndaw ak soxna Mariama yal na yàlla barkeel lépp ndaw ci barke Sidi Hadj Malick maa ngi jox kàddu gi nag sama soppe Chérif Abdoulahi Thiaw Laye nga ñaanal sa njabootu maam gi lay maxtaar li nga def rafet na mat na yal na yàlla sa sagal la sa barke moom Seydina Limaamu ci barke moom Sidi Hadj Malick ñi ngi nuyu itam Serigne Khadim Kébé Serigne Khadim jërëjëf Kébé yal na yàlla fay la ñi ngi jël nuyoo waa kan moom Cheikhul Khadim yëpp di ko teg ci sa loxo ñaan yàlla nga jotal ñu ko suñu bàyyi ba ca Touba di Serigne Mountakha yal na yàlla barkeel lay maxtaan Mamran ubbi la Serigne bi rek mu yëkkati ay kàddu incha allah su ko defee mu ñaan incha allah Mamran ubbil ko